السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yenu Akwachari from Delegation Mouvement Alphara de Mouchamoumoul Commission Sociale Nayudarin Mouyadin Dibigal Inch'Allah Rigel Ajo Kiyige Dikyip Dagen Fa'am Inch'Allah Fan le Tok Len Diglu Wakhtani Koukamne Sokhla Lajna Moudem Che Doktor Ibn Kouwaye Moudelou Moupare Moudelou Siwak ñi sant ay sowaki touré ci loolu yóbbanti la moom camara moom a yóbbanti mu ne ñoo ñu nañu xaar bu ñu yàkkamti docteur yi bu ñu yàkkamti dem seen kër di añ ndax ñun gan ñi andil nañ leen yéen añ ñun kon xaaruñu ci yéen añ waaw waaye nag indil nañ leen añ fan nañu jëriñu ci waxtaan ak borom xam-xam yi jazakumullahu khair. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يل سنين جاتي تكوشاري دموي نيغا خامني نيو تيو في تورو ميربي نكا نوم ني دم بيب كيريفا كو نيك سي دك بي نيغي نيو waa dëkk bi yëpp ak waa tund bi jaarale ko ci ñooñu. Dañu xamal ne délégation bu bàyyikoo ci mouvement Alphara pour la culture islamique moo leen ziyaare si tey. Jubluwaayu ziyaare bi mooy mbooloo mi ni mu tudd mouvement Alphara pour la culture et éducation islamique. Loolu mu fi mooy ab yëngatu boo xam ne lañ ca bëgg mooy texe réussite di ko jaarale ci yoonu lépp luy aada cosaan ci l'islam di culture waaye jaarale ko itam ci lépp luy yar ci l'islam. Yar nag bu ko waxee la sa jiitu mooy jàngale. Délégation bi dafa bëgg bu nit mën a nekk ci réew mi kemte laayu la mu mën a yenu ci njëriñ jëmee ko ci ñoom ba def ko. Suñu karawaan bii ñu ñëw Kocaari programme Kocaari ak Sancho Mariam pour ëllëg Sancho Mariam pour dimanche la jub luwaayam mooy loolu moom moo nekk 16e édition ci 2017 ak léegi. Fukkeelu karawaan ak juróom-benn ci 2017 ak léegi. Ñu ngi leen di jégalu ndax romb woon nañ leen fii daaw jéeg dem Kédougou. Moom la jiitu loola demoon nañu Kolda. La jiitu loolu demoon nañu Matam. La jiitu loolu demoon nañu région de Louga. La jiitu loolu demoon nañu région de Thiès Fatick ainsi de suite pour ngeen xamee ci ne réew mi moo ñu yitteel ak fuñ mën a jëmale jëriñ. Yàlla dogal na karawaan bi bu génnee dafay am ay wale ay wàll wàll gi
day ayum ci mbiru docteur yi fofa duma ci wax médecin chef bu hôpital solidarité islamique ci Dakar moy doomu gox bi di docteur Burama Camara mom doomu responsable Tambala mom moy suñu médecin chef ci hôpital bobu moy médecin chef caravane kon fuñu mëna jëm mom moy expliquer walu sat nu mu tuddé yeneen yi walu lahant bi ci diina mo xam ay warata la wala ay laaje ki tontu la loolu itam am na ci karawaan bi gis ngeen bi ngeen di yegg si fekk ngeen ki doon waxtaan ci roy yonente bi salallahu alayhi wa sallam ci lépp lu ñuy def te mooy sunna ak mooy ko wuuteeg loola te mooy bidal kon wàllu boobu loolu mooy seen liggéey waaye am na yeneen inspecteur de l'éducation yeneen prédicateur yu mag yu xam ne seen rôle mooy defar formation mini séminaire ñi nga xam ne ay jàngalekat lañu ci gox bi moo xam dañuy jàngale arab rek wala dañuy jàngale alquran rek wala dañuy wër di waaraate ñooñu ñu defal leen formation loolu itam am na genn wàll bu xam ne mu ngi ci karawaan bi loolu mooy liggéeyam mu am geneen wàll bu xam ne séddale ay yére ak séddale ay moustiquaire pour ñu ca yàlla def seen warsak ñu jot ca ñoom loolu mooy seen wàll ci karawaan bi ñooñu kon aw ñoo gën a paraasé ñu tuddee leen organisation gannaaw yii nag la soog a am wàllu docteur yi ci ni ko médecin chef bi présenté incha allah kon monsieur le maire ñu ko teewal seen i gan di dañu indi yàlla dugal na it bu ñuy ñëw ñëwoo ñu pour na ngeen ñu jox leen suñu añ ñun ñoo ko indi waale añu waa dëkk bi ñi nekk ak ñun ci place bii moo xam ñuy xaar ay docteur wala ñuy déglu waxtaan mboolem ñi nga xam ne waxtu añ dana leen ko fekk ñooñu itam ñun ñoo leen indil añ jarul ñuy ñibbi seen kër ne dañuy añ indi waale ne leen añ incha allah dañ ko mën a indi su ko defee da ngeen ci yëgee ne mouvement Alfara ñëw na ci yéen naam am na lu mu soxla waaye la mu soxla du matériel la mu soxla mooy ñaan la mu soxla mooy ñaan la mu soxla mooy tiyaabo yàlla kontaan ndax ñu am réussite am texe googu ñu bëgg di leen wax ne laaju ñu leen pay bu ngeen ñuy jox laaju ñu leen gërëm bu ngeen ñuy gërëm dañu sant waaye yàlla tax ñuy def kon ngeen ñaanal ñu yàlla moom tax ñuy def mu nangul ñu te mu jàppandal ñu fii ñu toog bi ñuy waajal karawaan bi bis si biñ ko doon waajalee dafa nekk bis si 8 635 000 bis si 8 635 000 ngir lu ñëw ko caari tey ak lu dem sañ fi ma dem ëllëg moo na du lu mouvement am ci keesam mouvement Alfara du dafa yor xaalis ci keesam tibb loolu ne am leen dem jógee wut ci état jógee wut ci benn organisme international moo xam ONC la wala du ONC waaye dafa jógee ci benn membre Alfara ak sympathisant Alfara ak ñu xam ne liggéey bi lañu gis am solo gi mu am solo ñu génnee seen i xaalis ñenn ñu nekk génne la ñu am
lola médecin chef bi ci sama wét génn ci ñi nga xamné dañu génné sen poste cotisé pour lolu mëna kon na dafa wara nekk ben leçon né réew mi ñi ñu wara taxawé ci solidarité ak social ñen ñu nekk lañu tané ñen ñu défar ko ñeneen ña bu ñepp taxawé lolu waxuma né aaju ñepp dana faju waye jaax na yu bari dana tek ci lolu nak lañuy amé ngeerumul yalla ci lañuy amé yalla bëgg ñu ci lañuy amé ñu bokk ci ñi gëna baax ndax yoon bi sallallahu alayhi wasallam dafa né ahabbun nasi ila llahi anfa'uhum linnas nit ñi ñi ci yalla gëna bëgg moy ñi gëna amal nit ñi jariñ ci benen hadith moy khayrun nas anfa'uhum linnas ñi gën ci nit ñi ñoy ñi gëna amal nit ñi jariñ kenn ku nekk ci ñun boko la joon da nga bëgg bokk ci ñi gën ci nit ñi wala da nga bëgg bokk ci gëna yees ci nit ñi dem naan la man dama bëgg bokk ci ñi gën ci nit ñi kon nak yoon wi lañuy jaar gannaaw yalla pour ñu mëna am loolu wax ko caari yaakaar naa ne ci wàll gi ma doon waxee leer na mbooloo mi lu ko yëkkati ak li mu ñëwee leer na itam lu ñuy xaar ci yéen gannaaw gi ma jox kàddu gi médecin chef Bourama Camara moom mu wax ñu wàllu gi féete ci santé insha allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله موك يي نيغي لين دي نيو كو نيك سي تورام اك سانتام مسيو لو مير ديليغاسيون بو مو اندال اك توت ليكيب مونيسيبال بيغا خامني موم لا كومين كوتيار بي امب نيغي لين دي نيو دي لين سانت نين ماي نيو نديك nuyu sant ki nga xam ne mooy gouverneur de la région de Tamba ginnaaw loolu ñu ngi nuyu di sant aussi monsieur le préfet du département de Bakel du département de Goudiri di nuyu di sant tous les préfets de la région de Tamba Kounda waaye fàttewuñu ki nga xam ne mooy suñu kilifa du médecin chef de région de la région médicale de Tamba Kounda di nuyu di sant aussi médecin chef district bu Goudiri ICP bi nga xam ne moo nekk Kotiari et toute l'équipe médicale et paramédicale yi nga xam ne ñoom ñooy servir ci gox bi et de manière générale ñoom ñooy servir ci région de Tamba Kounda. Monsieur le maire ak ñi ko fi teyol ak toute l'équipe municipale bu Kotiari ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Kotiari ak dëkk yi ko wër ñu ngi am xabaar ne que nit ñi jóge nañ jusqu'à 40-50 kilomètres de Kotiari ñëw fii ñu ngi leen di masawu di leen ñaanal yàlla di ñaan borom bi lépp li ngeen fi utti ci xam-xam ci wérgu yaram yal na suñu borom bi defal leen ko. Ni ko suñu cheikh Imam Babacar Sall waxee dinañ ñëw tuuti ci li nga xam ne mooy composition équipe médicale bi nga xam ne commission sociale nationale bu mouvement Alfala moo ko fi indi. Ñu ngi ànd ak 5 médecins généralistes ñi nga xam ne ñoom pare nañ di jàppante population ci bépp tawax bi nga xam ne yaram bi dina ko dina ko am pour ñoo ñu taxaw leen waaye indi nañ aussi 4 chirurgiens dentistes yi nga xam ne depuis 8h30 9h ñoom ñu ngi ci liggéey bi indi nañ ki nga xam ne moo yore wàllu bët di docteur Dia nekkoon hôpital Aristide Le Dantec
nek formateur ci ñi nga xamné ñom ñoy yoré walu bëtt yi mom bokku na ci ñi lén di former mom mu ngi ci délégation indi nañ ñaari pharmacien ay docteur en pharmacie ki lén jitu di docteur Adramé Gueye mom mu ngi liggéey hôpital bu CTO bu Grand Yoff and ak benen docteur ak ñi nga xamné ño lén di jappalé ci walu pharmacie parce que ni ngeen ko xamé ci budget bobu par bi nga xamné mo ci gëna reuy dem na ci garab yi donc képp kuñ fi sét dinañ la jox garab dinañ la jox ordonnance nga jaar pharmacie bi sétal la say garab jox la garab yoy tammi na ngeen ko téé garab yi pharmacie nationale d'approvisionnement la joggé ñi nan PNA mo am représentation ci bép région ñi def santé yek war nañ ko xam mom la ñi nan PRA donc garab yi woor na yu amul ben sikisaka garabu Sénégal donc képp ku fi jogé fofu lay jaar ñu jox la say garab bu ko défé yalla def ci barké ba li tax nga koy naan mëna génn ci yaram bi faté ñu ñi nga xamné ñoy suñu mbokk jigéni ay saas fam ñu ci délégation bi ki leen jité di soxna amé natalu ñom tammi commencé nañ seen liggéey ben jabeto bi nga xamné mom moy sét nit ñi seen walu sukkar mom tammi mo ngi ci liggéeyam suba ba légui mo ngi continuer di jël nit ñi seen sukkar pour xool naka la seen sukkar bi tollé ci yaram faté wuñu ki nga xamné moy docteur Ndiaye di pédiatre mom tammi mo ngi fi di jappalante ak xalé yi ci seen wër gu jaram ñi nga xamné ki nga xamné mo yoré médecine mag ñi di gériatrie médecine yi nga xamné mom moy aju ci mag ñi di docteur Pape Diouf mom tammi mo ngi fi ak ñaari chirurgien cancérologue ñom seen liggéey ci walu cancer la ñom tammi ñu ngi ci délégation ak équipe bi nga xamné ñom ñoo yoré walu circoncision moy sunnal xalé bi ñu ñëwé ba légui avant may jël bikro ñu ngi naan ñu ngi tollu ci 25 circoncis ñu fasiyéné jappalanté ak xalé ci fannu bobu ñom tammi seen lim tollu na ci 6 donc monsieur le maire ak ñi mu andal li mom moy présentation équipe médicale fatéuma infirmier d'état yi nga xamné ñu ngi fi ni ak assistant infirmier donc li moy suñu composition équipe médicale di ñaax nit ñi comme ni ngeen ko défé depuis le matin ba légui ñu ci sante yalla bu baaxa baax parce que gis nañ dal discipline ak top ndigal logu ñu ngi leen di sante bu baaxa baax waye c'est une occasion aussi pour man di sante di gëreum wa mouvement Alpha La yépp te ki leen fi téewal di suñu kilifa di Cheikh Aboubakar Sall gis ngeen ko danaka bu muy tok yeen ngi koy setlu buy jog mu ne yeen ngi koy setlu jogé def li nga xamné lu tollu pratiquement 475 voire 500 km yu manqué tout déplacé wu gis ngeen ni déplacement wu metti trop té ñun ñi ci délégation plus de 60 personnes kenn ñëmul tok wax ak mom nek na togal pour dem sañuñu ko xalaatuñu ko parce que laaj biñ ñi ci fekk tontu bi amuñu ko ndax lima wara def ni yena ma koy fay am ngeen fay bi dañuy naan dedet borom bi moko mëna fay defaluma len ko borom bi la koy defal kon buma kenn laaj na ma tok la c'est un exemple et c'est une leçon waxuma ci diine bi nga xamne nit ki fi ni ñun ñepp ñu xam ko ñu bañ ko xam amuñu benen mission sur terre ludul jaamu borom bi ñu xam ko ñu bañ ko xam tay ñu bari ci ñun seen xalaat bu ñe sama doom tekina war man mi tekina sama maggi tekina ñu ngi xalaat ñaata auto la am ñaata étage la tabax ñaata soxna la am ñaata doom la am ndax lool moy tekki ana lima lim fi ni bo fi genné aduna loy yobale li lay gungé ci sa bammel du doom du soxna du étage du auto du xaaliss du dara lolu ñun ñepp war nañ ci bay xel bu baaxa baax
naaj bi gis ngeen ni tang na lool waye cheikh bi boko laaje day naan dedet limay xaar ci yalla li boko multiplier on par 100 dina ci taxaw pour que yalla defal ma lool lool moy leçon bi ñun ñepp surtout les jeunes ñun buñu gesso gis mag ñi suñu ginaaw ñuy sox di japp ci liggey bi yow bo demone di décourager da ngay nan xana dama ñak bop man xana man bëgguma dara ci yalla xana man bëgguma tecc kérok yowmal xiyam parce que li moy exemple té waxna woté wuñu fi ngir Cheikh Ababacar Sall dañuy woté ngir yalla lepp liñ fi def ci yene ci jëf ñu koy def jëmele ko ci borom bi té waxna ko bu nit ñi xaar nek man tank awma million duma mëna jappalé nit tank awma 10000 francs sama poste duma mëna jappalé nit 10000 francs yi 10000 francs yalla la millions yi millions yi yalla la ci sa wërsek lay borom bi mo la ko jox waye bul faté nit xalaat bi nga yoré mo upp milliard ñew fekk nit nga xam dara ci diiné nek yow kat xana xamoo bo defé li borom bi fay la li boko sélalé bo defé ni yang koy xéet té lolu fa yalla mo upp nga yëkëti milliard jox ko nit bu ko defé action de solidarité bi action sociale bi ñun ñëpp ñoko mëna def ki am ñaari bahane bu fekkenté ni mu ngi den ak ki nga xamné amul ben mu yëkëti ben bi jox ki am 100 francs fekké ki amul 5 francs bu ci ciopoté 10 francs jox ko borom bi bindu té borom bi moy fay mom du nit man may yaakaar ni defal nga ma liggéey 10 francs ma xol ndax 10 francs yoy sa do ma ci wañi mais borom bi da ngay def liggéey 500 5 francs nga sellal ko defal ko ngir mom kessé mu fay la li nga xamné xeyna ki jëkiti milliard mayé ko du ko ko fay lool borom bi rek ko mëna kon nañ liggéeyal borom bi ñu ngi téggulu ci guddal cadeau yi waye ñu ngi gëreum ñepp di sant ñepp surtout wa mouvement al fala ñen xamni mouvement wa al fala wa rew ñi la ay doomi rew ñoko composé té liggéey ñu dara luddul woté jëmele ci yalla woté jëmele ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam li mom moy yoon bi ñun ñepp xam nañ nek ni bu ñéké fi tamba té ko ciari wara dem tamba bu ñu ñëwé ba ci goudron bi bu ma jëlé gos ñen néma dédét fofu du yoonu tamba day fekk ñen xam ne kan yoonu tamba benen côté bi la waye ki xamul mën na japp yoonu gudéri bi nekkan may dem tamba dina dem bu wessu gudéri xam ne ni ki demul tamba wala du musa xam ne ki du tamba lay dem donc liggéey bi non la ñu ngi sant ñepp di gërëm ñepp mouvement al fala ñun am ci bayam yalla lañ koy bayil yalla taxawal mouvement al fala tabaxal taxawal ñu magu mouvement al fala yi ñu ngi leen di sant bu baax baax di leen gërëm bu baax baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rahmatullahi wa barakatuh kon kilifa yi nekk suñu yaati ki ñu dëkk bi yaakaar naa ne ci présentation yi ñu dégg xam nañu délégation bi ñëw ci ñoom lan la ëmb lan la ànd karawaan bi nag de 16e karawaan 16e édition ñu ngi ko tuddee ahsin kama ahsanallahu ilayk ahsin kama ahsanallahu ilayk rafetalal ci nit ñi comme ni yàlla rafetalee ci yow kon kenn ku nekk ci ñu devoir la ci moom mooy rafetal nit ki yàlla rafetalee ci moom waaye nga ñu bàyyi xel nag baat boobu rafetalal comme ni yàlla rafetalee ci yow bokkul ak rafetalat lu toll na li yàlla rafetal ci yow yàlla li mu rafetal ci ñun moo ñu def lu ko mel waaye nag nañ def lu ko ñun kon lim ñu sant ndax aaya bi li baat bi ngeen dégg ma wax aaya la ci alquran aaya la ci alquran yàlla ne ahsin kama ahsanallahu ilayk rafetalal ni yàlla rafetalee ci yow ñi dajale seen alal ñi jël seen waxtu ñi jël seen xalaat
lolu am ñew gi am lolu lañuy jema appliquer rafetalal ni yalla rafetale ci yow kon nak ñi deglu itam buñ fi joggé ci yeneen buntu bokku da karawal bi ñoom it nañu rafetal ni yalla rafetale ci ñoom buñ yépp rafetale lu niro nu yalla rafetale ci ñoom kenn ku nekk musulu yalla ñaawal jëmale ci fenen bu boba du dub jam rek lañu barakallahu fikum kon ñu dox ci jaas yi kaddu ñu jël seen wal ñoom et André Djama Defola. Moi, je représente M. le maire. Je suis mon ami, mon ami. Donc, André, équipe municipale de Kotchari. Nous sommes l'équipe municipale de Kotchari. Amoureux, ça va de bien. Conseil municipal, en même temps président de la commission environnement. En même temps président de la commission environnement. Donc, Almami Djey. Man, en même temps secrétaire municipal de la commune, Almami Djey. Et Ambe Mouvement Alphala Foula. Mouvement Alphala Bouba. Et Oubissimila. Mouni décide. Ouboroubara ou Doubara. Bora ou bara, on est à l'oubara. Jogé n'en sen keur, n'yau sen keur. Et où nous nous n'en a délégation n'y? Délégation, bine khamante n'yau n'a. Donc, docteur Babacar Sall, amba fola, kosobe. N'insinu bouba, docteur Babacar Sall. Imam Babacar Sall. Imam Babacar Sall, amba fola, kosobe. N'insinu bouba, mon imam. Donc, la délégation n'y a défendu, docteur Bala, imam Bala. Donc, l'équipe, franchement, c'est une équipe complète. Bon, c'était délégation, Mashallah. Parce que bon, c'était docteur Yop représenté au Mufi. Donc, monsieur le maire Ismaïla Kaba. Qui est Hamadre, mon maire Ismaïla Kaba. Ah, bon, vraiment, il est empêché. Allez, c'est lui qui devait être ici, mais il est empêché. Mon maman est aussi Mbadjibi, mais il a un gout. Ah, il y en a, on en a une délégation, il faut. Qu'est-ce que c'est? Xamal nañu bu ñu ñëwé nañu nuyu délégation bu baax ma cheikh leen ciono eh kayira vraiment a content na ko tare ko be content na mu ngi woné ni contentem ak wa dëkk bi yépp ané les villages environnants Kabandé Seno ina langi de wol Bexayoxo ak ñu be tous les villages qui sont autour de Kotchari. Encore ñi xamantene jogé né ci dëkk environ ñu tollu Tabandi Bahayoho inalla ñëpp ñu leen jaajëfal unana mouvement alfala mo wonana silamu ka mouvement alfala si yoon bu mu ñëw ah ni silamu ma tété benen ka ah yoon bu baax mu ko wé su unana yurukuna propre moyen ah ñëw ak sen propre am am. On a une prise en charge où il y a un peu de boulot. Mais pour les gens qui ont été en charge, ils ont été en charge. Ils ont été en charge. Là, monsieur le maire, combien de Kotchari, maire, comment est-ce que vous êtes? Nous Kotchari, maire, mon est-ce que vous êtes? Vous êtes en charge de la silence? Ah, j'ai eu un peu de bâle. Parce que vous avez combien de. Donc, nous avons dit que nous avons fait pour nous consulter. Et nous avons fait pour nous consulter. Nous avons fait pour nous consulter. Gratuitement. Gratuitement, nous avons fait pour nous consulter. Nous avons consulté, nous avons fait pour nous consulter. C'est gratuit. Nous consulter, nous avons fait pour nous consulter. Donc, nous avons fait pour nous.
ansi kusara ala di kusara ala musara la ah sen dimbal bi amuñ sen fay yalla rek mo yore sen fay parce que ko ni ah ko ni ma tete mi ne kam ah bo sété sen mission bi ah mission mun togo munu ko wessu parce que ni ñama fele na fele tigi ne wari bi bolo yene bayira bayira ko wari bi bolo iba ke fiow ñene be mu ko nafa ah mune bo amé alal tamé ah ci woné woko lu muy ndirign ah do na war wari ke sta yebi tay la wari bla bank la e do compte dayle wari beto la dé té mu wonna ko ça c'est zéro ah mo gën nga bari xaliss nga bay ko bank ci joxo ko askan wi doni u be action mo na ala yere ko ben defé ah en tout cas sen dimbal bi mom la yalla gëna bëgg do ala musar la yalla dana yalla fay e warina lini ah sen ñew bi ni c'est la première fois avec Anna Kotiaria ah li dé muy sogam ci biir dëkk bi Kotiaria fi ndé wolo la yandé j'ai grandi ici mais c'est la première fois né béni ñaa ah mon fi la juddo fi la maggé li moy lu mu jëk gis fi bon consultation gratuite entre mita tamba dé u ga meta bala u ga meta guliri ah consultation gratuite boko bëgg il faut nga déplacer dem bo tamba wala bala mais cette fois-ci vraiment on est avec Kotiaria ah ba tay yalla bien da ko gari ah donc en fait am bourre mesela ñu ngi wa alfala bu baax am bourre la am bourre la am bourre mesela mu muy sante mouvement bi bu baax ko tan taw fana munu nana wa ko tari ñi xamantene ñew nañ imam ani madrasa bi munu mbulo imam ak ñe xamantene ak ñoyam lañ bon chama be sigle ñu bari ñu fi tew ani notable ak ay notable les chefs de quartier chef de quartier yi bu gëbe sigle ñepp nga fi tok dama muy nouvelle mew be content na ñom buñu diggé xibar bi ñom ñepp content bunu jumala ay information ak ñata ka di vraiment be content na ah dem buñu jallale information bi ci jak juma ji ñepp content bu ko nala sona bi inshallah be na appel ni répondre inshallah ah, si cadre ni yalla motax ñom ñep neena bu bis bi jotté tañi tew en tout cas mbému folé mu ma du malo kala bibina am béré content am bé content ah ñu xamal ñep dé wax dég yalla tay ñun ñep content parce que ñu kérambulé fête fête ah li wax dég yalla mbékté bu reuy la mbékté bu reuy ni yéré dé fête ni moy fête mo gëna bi fraqué ki xamal da lay fajj avec cadeau takadima jox la cadeau abe dubri ta kadima jox la lek ah atete mine ka ah wax deug yalla lol mom ngeenal mu tawé su fi do ankene mom ande mu no fe ah ñu luñu soxla ah wulani visine ni Kotiaria ah sen ñew bi fi ci Kotiaria ah kana dani kelendroma ah bu mu yam ci ben bi rek do am ba ñu xofé na kera sawere be sawere ko atu ga ba ñu xofé ah même bu re tewel la wala ay at soxla nañ ko ci kanam franchement donc yoro la pas ka programmer ah bëgg nañ ngeen programmer wat parce que Kotiaria commune c'est une grande commune ah commune Kotiaria wax dañ la commune bu reuy la bon du mu chamane ba polariser la ay dekk yu bëre ko wër bon ané do informer mais chama fa la déw ma informer ah amna ñu ko jëfë yé amna ñu ko yébul bon nasro tant que na sawere inshallah ba fanya jona ambe information di attend ah mune budé programme amana na dañ ko télé wax ndax mo ko télé yégalé yo mais quand même mo chama na na quand même vraiment ah wax dég yalla ñu bari ñew nañ wuy ci donc la nari diarané sen ñew neex nañu torop monsieur le maire pa fola ba wori monsieur la monsieur le maire mu ngi len nuyu bu baax les chefs de quartier chef de quartier les conseils municipaux conseil municipal bi beko o bismillah ah ñepp ñu neenañ bismillah aw boraw bara aw naaw bara ah joy ngeen seen kër ñoo ngeen seen kër antou sago ñun suñu bëgg bëgg suñu journée aw ka kër ah suba ngeen defaat naw suñu journée kër bon la fi defaat journée suba aw be jara mo seen suñu auto solo o be chaani bi tay molo bu ngeen am tay do la ko am mais aw la programme aw ya expliquer né on a compris ah expliquer ngeen seen programme comprendre nagn ko parce que après Kotiaria abou da suñu malem de bo le djé Kotiaria yene ngi dem suñu malem donc en bas fola donc imam Babacar Sall une délégation en bas fola ah ñu nuy bu baax imam Babacar Sall ak délégation donc encore une fois au bismillah ah encore une fois mlen len bismillah
Moti minoko ana imam munu bia nana maître coranique munu bia ah mune mu ngi nuy imam ñeex ñoo ñoo fi té non ana maître coranique munu bia ak ñi xamantene ñoy serigne daara yi Oussa Seyr Ousmane Diallo Yata Bari Ousmane Yata Bari donc allez daara babulo mo mu yéré daara daara babulo at ñala ko expliquer né mono joto nako expliquer ay affaire am mo nana conférence bi atto abena fana bala pour on expliquer ah xamal nako ni conférence amna fi bu ko defé momo expliquer li nga xamant mo jafé jafé donc ali mo ko wéré mo chamamba ah dumam dong né amna ñeneen ñu fi nek parce que awé démal mu ngi c'est pas au niveau de la santé seulement awé mo ko déma daaraw la awé mo ko déma tukki mo la fen chama ah yeen seen dimbal bi yemo ci santé rek ba da ngeen ni jappelé daara yi ak lénen ak lénen donc fin bien na so ko fekk kuma donc amé kuma douma bu la besoin exprimer képp ki nga xamantene am nga cadeau dañ la baye nga wax wala autre mo jama am ba awro bien sala on ci awri paradji mu ne cadeau yoy la amone ci touru mère mu ngi leni jaajeufal yeen ñepp jerejeuf na solo lol waye dañu doon ñaan waye dañu doon ñaan kaddu ñu yemale ko fi ndax docteur yi mëna ko té seen liggéey comme ñun wax nañu dañu ñëwé yéen itam dara ngeen ñu doy suñu démé ba liggéey bi jeex ñu gis am nañu temps pour def seulement de collectif booba ni amago don kaddu ku ci bëgg jël kaddu man na jël kaddu ko waye ñu mëna bayyi docteur ak ay gaay mi dem ci seen liggéey ñaaral ba xol xam xam yi nga xam ne tam ñu ngi doon def seen wala ak seen tém ñu may leen ñu konté liggéey bi bu ñu démé na ba liggéey bi jé sama mooy def ko bi yeneen kaddu yi ci bëgg do ñu doog ko ñu ñu ko ñaan na ngeen ko comment ngeen ko Thank you.
aywa gor gui pap job wa yow la cherche de waaw ak délégation mère c'est le maire et le représentant du maire de l'Algérie. La gériatrie. Voilà. La médecine des personnes âgées. Ah d'accord, ok. Ok. Ça va bien, vous allez bien. Mais nous ne sommes pas des personnes âgées quand même. Vous êtes des jeunes. Ah d'accord. Oui, vous êtes des jeunes. Mais lui il est âgé. Mais la barre blanche ne fait pas quelqu'un de âgé, de quelqu'un de âgé non. Qui? La barre blanche. La barre blanche. Ouais, ne fait pas de soins des personnes âgées. Moi lui je suis d'accord, merci, on est content. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. As-salatu wa salam ala ashraf al-mursaleen. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam asliman. Bokku julli assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi leen di nuyu yeen ñepp di contane lool ci ndaje bi ak yeen di sante yalla subhanahu wa ta'ala ci dajje biñu dajje ak yeen fi di ci fedali suñu kolere suñu digënte ak yeen di fedali suñu tofel suñu digënte ak yeen waye di feñal suñu mbekté ci jakarlo biñu jakarlo ak yeen ëpp li suñuy wayjur suñuy baay ak suñuy yaay ak suñuy mag am ci tuuti suñuy rak loolu nag buy wane dara ñun ci jàngee mooy bëgg bi ngeen bëgg diine waaye bëgg bi ngeen bëgg tamit gan ndax loolu firndeel na mag mu bi jaaw toog jàkkaarloog moroomu doomam di ko déglu loolu lañ ci jàngee ñun mooy teranga ci yéen la fekk baax teranga xam ngeen ko moo tax li lamine doon laaj léegi muy doon ko ñaan léegi muy gan li ngi koy teralee surtout ñun ñii mooy toog déglu ñu ñu échangente ak yéen jàppalante ak yéen ngay def da ngay njëkk a kabbar nga jàng fatiha jàng saar ruko soo ruko ay la lii ngay wax nga jóg si ruko gi soo jógee si ruko gi lii ngay wax nga dem si jor soo si jotee nii ngay wax soo toogee ci diggante ñaari si jot yi nii ngay wax mu jàngale la ko ba mu jeex alquran moo ñu ko xamal wala sunna li ma wax léegi ku ne ku li ñu ko xamal sunna toppal jaamu yàlla yëpp noonu bi yàlla di wax pour azaka dafa ne wa aatu zaka ngeen joxe azaka léegi suñu la dem nga joxe azaka rek ki xamoo nombre bi ngay génne ci azaka xamoo kañ nga koy génne xamoo kañ la lay war akam la kañ la lay jéggee est ce que danga mën a appliqué ponku boobu nga xamante ne mooy ponku l'islam joxe azaka koor nag yàlla bi muy déglu digle koor lu mu wax ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun maa ngi nuyu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah wa boo waroon ma wax sax ndax que représentant maire parce que maire maama Ibrahima Kone la bàyyi yëpp parce que ji ngeen nuyu ñëw moom la bàyyi yëpp mu ne ah yi suñu ñëwee délégation bi yooyu su ma nekk fii dafa mel ni maa ngi fi nekk lépp li ñu soxla yow yaa nekk ci comme maire moom bu waxee man waru ma woon waxaat mais li may yokk tuuti rek pour encore remercier waa mouvement Alpha La ba jiite di Serigne Sall ak docteur Camara ak la délégation du mouvement Alpha La parce que ndaxte lii sant yàlla kese sant yàlla ndaxte Sénégal rëy na te mouvement bi ni ko Imam Sall waxee dañ leen ñaanal yéen ku leen ñaanal sax yéen seen yàlla jàpp na ko ba pare ndaxte diine buy ñëw di jàngalee diine parce que diine yéen da ngeen xoole diine soo gisee nit balaa nga mun a jaamu yàlla nga wér
c'est pas pour rien que ngeen dougal programme bi ci cet programme parce que il faut bir demat pour bonus et jaamu yalla donc fofu ngeen def sen balu mak fofu nit yalla rek mo meuna xam lool bo paré ngeen di né da ngeen ay jangale di def ay warat luma ci yok tout rek moy sen kiwi ni ngeen koy yaata dama ko xam ban mi mo lo ngeen def au moins li nga xamné aussi c'est que bokko ñu ci diiné au moins parce que li def ci sa trop lu réel la man ma am sama 1000 francs bala ma rek ko yaq ko fenen suma xalaté def aussi ki do suma bokk aussi ki wi xamna lim may jëriñ ole xale est ce que dina am numéro bo xamné au moins ñepp yek ko au moins ko ko au moins sa ni drama fof bi pour participer sa même sa ni drama fof rek bokk ni nga ko waxé parce que ay question de volontariat parce que yeen xam ngeen né volontariat ki nga xamné di len ciok ñew ak délégation bu mag bi la du len ken dërëm ñu lay def lepp li yombul li ñepp xamna ne ñe kon yalla ngeen di liggéeyal da koy liggéeyal yalla suñu la ñaanale suñu la yalla xamna yalla da leen di fay lu ñuy ñaar rek moy le mouvement mi jëm kanam da kene yaatu activité nak gene ko keen woko waxe suñu mune am su bëssé kay du côté santé bi côté jangalé bi ni ñuy am ñu ñuy am dañ chaque année dikki parce que li chaque fois ngay jëw ci li dina tax au moins so nekké ci benen yoon nga mëna changer et lo xamné sokoy ay at nga koy gissat lolu parce que yeneen activité yo xamné ay savant la ñoo gëna bari ñu ci ñu amone suñu ñu bëggon genre yi mu gëna bari ci at yi ñoo ñu anan ndax lolu mo mëna changer jeunesse bi parce que jeunesse bi ce programme yu ñepp fayda lañu mais li nekk suma ci téme ben ñaar yoon xeyna suma toggé sama xel dina delu wat donc activité yoyu ñu ñu koy amé mo ñu su fekké mu jappalé bobu tane mu am bolé ko comme relation chef de daara yi fekké lolu mu na nek aussi ñaan na leen gën jappalé sur parce que li vraiment jappalé li moy jappalé doomu adama té ko su yoonu sirata musulmi parce que li yalla mo leen fay té inshallah yalla dina leen ñu ngi leen ñaan vraiment content nañu bo xamul ñu fu mu yëm ndax té li do yalla mo leen fay yalla leen yalla fay yalla na mouvement bi jëm kanam yalla na mouvement bi am doolé est ça ni ma waxé wu tamit ni mo bi fekke am xawma lu mu koy dem ni nga koy defé bu ñepp jot ci parce que non tamit dimbal na parce que ma def sama teureum ak ma yaq ay million fone teureum bobu mo may arranger suba ok yeen da ngeen di jappalé rek côté bobu tamit dina ngeen jappalé ñepp inshallah ba ngeen dina ñepp dina assalamu alaykum ngeen bal ma nak wax mo mënuma ko pa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين مكي جولي نيغي سانت سون بوروم سبحانه وتعالى موم ميغا خامتاني لو نجيب نجاب موم موي نجاب ليپ لو نيو في ديف سي اي ايفور اك نييو بي نيو نييو في اك لي نيو في جوخي سي اي ديمبالكي اي كونسلتاسيون ييب ييب ميغي امي سي تيوبريم اك كاتانام kon ñu ngi koy ñaan mu yeggaleel ñu xéewal boobu nga xamanteni mi ngi koy sotti ci suñu kaw mbokk yi bu ñu seetloo ñi fi jiitu waxtaan yi ñuy def yëpp ñun ñëpp dañ ci war a jànge ay leçon yu bari bokk na ci leçon yooyu mooy ni diine lislaam diine xam la ak jëf diine lislaam diine xam la ak jëf ku bëgg yàlla kontaan ci yow ku bëgg yàlla jël sa jëf na nga góorgóorlu fexe xam diine lislaam li ngay jaamu yàlla nga fexe koo xam soo ko xamul tey nga commencé ko di ko jàng jàng nag du wees comme li olof di wax jàng du wees man nga dem ba samp kër yore ay soxna yore njaboot bul jàpp ni jàng dépassé na la déedéet parce que di suru diine ji diine yi jàng la ak jëfe soo bëggee yàlla gërëm ci say jëf wala gërëm si say wax gërëm say melokaan il faut nga góorgóorlu nag jéem a jàng diine lislaam rawatina thème yi fi mbokk yi traité lu jëm ci wàllu wéetal yàlla lu jëm ci wàllu sunna ak bida loolu nit ki daf ko war a xam soo mohammad amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jurit ñu leen di nuyu di leen ziara di leen dalal jàmm ak gannaaw ba ngeen ñu dalalee jàmm di ñaan yàlla subhanahu wa taala jotaay bi nekk jotaayu yëfëtiku ci yàlla nekk itam jotaayu faru bàkkaar li ñu bëgg waxtaane ak yéen dañu bokk ak yéen di
jaamu yalla gu reere bu la nexé sax nga wax ni mbolem jaamu yalla yi mo ci fété kaw waye tam bu la nexé nga wax ni mbolem jaamu yalla yi mo ci gëné bari dañ koy def lolu moy lan jaamu yalla bi gëna fété kaw ci jaamu yalla yi gën ci bari han moy julli ndax yeneen jaamu yalla yépp bo ci jël rek da ngay fekk ne dañ koy def at ba at yépp bo jëlee ponk l'islam nga jël lu mel na que koor at ba at te benn weer lay doon bo jëlee azaka at ba at la te benn yoon lay doon ni gëna ko am ci adina wala ñaaw ci yëpp lu ko am di yaay ñaaw def moy day bokkale ak yalla day bokkale ak yalla dara ton la illa shirka la wulu la azim ton bu reñ moy lool wax na ko sal yow bo ñëw nit yi nga xamanteni yalla mo lañu sak day sak ci ñoom ñu defal lu yalla mo ya gi ton ya ngi ton yalla lu ko mom do subhanallahu wa ta'ala wa ta'ala man akhla ya ta'ala ko mi kebbi wa ko leen ci yalla bokale ni ngi bay ni yetti ni yalla subhanahu wa ta'ala ko ni reñu ci wa ko dama wa ko yalla ko bokki mais bonne moor na tiw moor na baraka sal yalla taxawal ni ko yag man ko yalla dafa sa yomul faj la may la yere vraiment yom te tay ku ci yon dem hopital da ngay genn ay 20000 30000 tay mu duggal gratuit dañ wa alhamdullilah rabbil alamin di len sante di len geum di len ñaanal yalla wassalam seen nañ ci ñu yaram jox nañu ay sank jox ñu ay yere ñu len di ñaanal yalla nañu fi del ci wat dewe amin barke bamba do amin deug yalla neex na dara manke wu ñu len di sante di len geum da fay nek lo xamne musiba di daan musiba di daan bokku na ci itam ci li nga xamantene da fay da fa nek ci danse bida dan danse bida bokku na ci moy borom bida fay nek ko xamni da fay mabbu